أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mel ni yéen sunu waa atu xam sa diine ñoo ngi bëgg a dellu si insha allahu rabbul alamin ci buntu fàttalante ñu jëmale ko ci wàllu tuub te jullit bu nekk war de ko bàyyi xel ndax yomb na ci matatik doomu aadama lool muy tooñ sunu boroom subhanahu wa taala waaye mu xam ne la cay njëriñam mooy muy jéggulu fu mu toll te loolu la ñu yonent bi di jàngal insha allah ñu bëgg fàttalante ci boobule bunt. mu mel ni niñ bëgg a fàttalante insha allah moo di ne yonent bi moo waxoon ne sallallahu taala alayhi wa sallama ataibu min zanbi kaman la zanba lahu wal mustaghfiru min zanbi wa huwa muqimun alayhi kal mustahzi'u bi rabbihi wa qala sallallahu taala alayhi wa sallama annadamu tawbatun wa taibu min zanbi kaman la zanba lahu. mel ni ne buntu boobu la ñu war a fàttalante insha allahu rabbul alamin mu riis lool ci ab jullit mu war koy bàyyi xel. waaye balaataa ñu ciy dugg insha allah dañuy jéem a xool ana lan mooy tuub. a tawbatu te a tuub hiya moom buñ la koy wax arujuu mooy ngay dellu amma kaana ci lépp loo xam ne nekk na mazmuman di lu ñu ŋàññi fi sharia ci li yonent bi teg te mooy ashariatul islamiya. tuub buñ koy wax mooy lépp loo xam ne def nga ko moo xam ci wax moo xam ci jëf te muy lu lislaam ŋàññi loolu yow jullit bi fu ci sa xel dellu si rek war nga koo tuub. te tuub googu it buñ la koy wax ila ma huwa mahmudun fi shar'i te loolu mooy nga gaaw daw dal di jëm ci lépp loo xam ne aw taggala wu lislaam di accepter ab jullit cay jëfam wala ci ay waxam. wal ilmu bi anna zunuba wal maashi mahlakatin muabbadatin min allahi azza wa jalla wa min junnatihi wa tarkuha muxarrabun ila llahi azza wa jalla wa junnatihi. bokk na ci yow jullit bi nga xam ne it naka def bàkkaar waaye it bokk na ci nga xam ne yow jullit bi naka tooñ sunu boroom subhanahu wa taala jullit bu ne war na koy daw ndax sa alkane rek lay doon rawatina ci jaamu yi ngay def sa digg ak sunu boroom mën naa wàññi say tuyaaba ba ëllëg mu yóbbale alkane. waaye kon la la ci dimbale tey aw layam mooy ngay tuub te tuub googu mooy ki lay ommat di la jëme ci sunu boroom nga koy gën di jegeñ lu ba jege ko insha allah ci yërmandeem. kon loolu mooy tuub. léegi nag tuub moom jullit bi da cee war a dégg ne daf koo war fu mu toll ndax sunu maam Adama mi nga xam ne mooy abul bashar bi ko yàlla bindee def ko na ko soob dugal ko àjjana ci njuumte ak tooñ la doxale digg ak sunu boroom ca nam ko soobe ba yàlla tax ci kàttanam ak yërmandeem wàcc ñu ci déndam bu yaatu bii di àddina. kon ñu dégg ci ne ñuy ay sëtam yoo xam ne dana néew lool ñu doon ñoo xam ne duñu tooñ sunu boroom subhanahu wa taala waaye moo tax yàlla gunge ñëw yërmandeem ba fuñ tooñee nañ koy jéggalu mu duñu jéggal te loolu la ñu sunu bind di jàngal insha allah bi wax sita rasul alayhi salaatu wasalaam. mu ngi jox exemple ne wax adama alayhi salaam sunu maam adama alayhi salaam lama akala min ash-shajarati al-manhi ba nga xamee ne yàlla da ko bind dugal ko àjjana ne ko lépp lu fi nekk nag jox naa la ko yaa ko moom waaye garab gii nag moom maa la ko tere bu ko jege bu ko laal. waaye nag lan moo ca xew lama akala min ash-shajari al-manhi ba nga xamee ne seytaane mën nee na ko jaar ko ci sayyidatuna Hawa ba seydina Adama ñu fexe ba lekk ca garab googa ko yàlla tere woon dal nay def bàkkaar dal nay tooñ sunu boroom subhanahu wa taala. anha gannaaw ba nga xamee ne def na loola nag tatayaratil halil an jasidihi ba nga xamante ne rek laal na garab googu rek moom seydina Adama alayhi salaam takkaayam ya mu yoroon gànjaram nga mu yoroon
yéreem ya mu làmboo woon ñoom dañoo daal di mel ni ñu topp seen ndigalal boroom moom mi weddi ndigalal boroomam balaal garab ga ñu daal di koy bàyyi muy ko aji rafle wa badat awratuhu Seydina Adama nag yére yi daal di naaw mu daal di jaxasoo mu daal di tiit xam ne nag def na njombe nag macha allah wa baqiya ataajul iklil ala rasihi waaye nag yàlla ku am sutura la ku baax la ci ab jaamam ku yërëm la ab jaamam waaye nag mu bàyyee ko nag médaille wala mu bàyyee ko suturloom ba nga xam ne moo ne woon ca kaw boppam ñu koy wax attaaj fastahyaana an yarfaa anhu mu mel ni ne dañoo am kersa lool ci wéetal ko ci yaramam woowe gannaaw ba yépp yàlla defee mu naaw ci yërmandeem waaye ca saasa rek yàlla ak bëgg ab jaamam ca saasa rek yàlla ak yërëm ab jaamam mu daal di yónni ndawam lu gaaw loolu di Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam may sangob malaayika yi moo tax mu ne la fa jaahu Jibrilu alayhi salaam fa axasa taaja an rasihi wal iklil an jabinihi ci saasa rek laatoo takkaayam yooyu laatoo taajom boobu di naaw rek yàlla yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam mu daal di mel ni ku koy téyel loola daal di mel ni ku koy jox ndimbal ak conseil ci yërmande yàlla ci loola waaye ca saasa rek yàlla ngay wax ak nag ay jaamam wa nuudiya huwa wa hawa yàlla ngay wax moom Seydina Adama na ko yow Adama yow ak Hawa yéen day def ngeen njombe man mi seen boroom bind leen bind àjjana bind sawara rombale leen sawara dugal leen ci àjjana gi nga xam ne lu ngeen xalaat mi ngi ci genn garab kese laa leen tere ne bu leen ko laal ngeen fexe ba seytaane mën loo leen ba ngeen laal ko ba tey xët samay sart yàlla nag ak bari yërmaane dalu du leen yóbbu sawara de waaye lu mu def an ahbita min jiwaar yi mu ne ko fi mu toll nii moom da ngeen may sori fi mu toll moom da ngeen di génn sama àjjana fi mu toll moom suuf laa leen di yóbbu def fa seen mission ngeen war faa dem war faa doon kuy tuubal sunu boroom war faa doon ñuy jaamu ba ci seeni sët ak seeni sëtaat defal leen sharia yónni leen ay yonent bàyyi leen ak seeni xel ak seen kattan kenn ku ne mu yor cëggal ñaayam man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur bu ngeen dellu si waatee ka def la ma la waxoon te tuub te ànd ak ndigalul yàlla subhanahu wa taala xam ne ba ma leen di wàcc ci suuf jaamu leen moo tax ma tabbalaat ko àjjana waaye nag ku yàlla defit nga ñàkk sa wërsëg ba topp saytaane ci nii mu leen sàgganee ba dugal leen ci garab gi ngeen laal ëllëgkat ba wutut da nga doon koo xam ne iblis yaa doon wéttalam ca sawara yàlla na ci yàlla musal bépp julit yàlla ne ko nag yow Adama yow ak Hawa da ngeen di wàcc da ngeen di génn sama àddina ngeen sama àjjana ngeen dem ci àddina ndax nee na moom laa yu jaari nii man asani ndax yàlla nee na subhanahu wa taala kat man duma dëkkoog sama jaam boo xam ne daf may moy kenn ku nekk rek boo xoolee ci sa bopp ki nga xam ne yaa ko yor yaa koy dimbale yaa ko mënal zahir ak baatin te lépp foo jëm mu gàntu la lépp loo bëgg mu bañ ko lépp loo wax mu safaanoo ak ay waxam kooku de en tant que doomu aadama ak doomu aadama rek da koy daal di faj goo xam ne day ëpp waaye yàlla ci yërmandeem mu dabaatal ay jaamam wàcce leen ci suuf nag waaye mu tegal leen ay charte nag yoo xam ne ku ci jaaraat boo dikkee dellu ci say àjjana insha allah kon loolu mooy xissa bi nga xam ne yeneen bi mi ñu koy jàngal waaye téere bi ñu jàngal ñun tànk jullit ñu war cee déggee xam ne jullit day tooñ sunu borom subhanahu wa taala waaye moo tax jullit fu mu tooñ rek da ngay dal di gis ne bu xelam dellu see day dal di am kersa day dal di ruus waaye day dal di war a doon koy dellu nag ca yàlla subhanahu wa taala te di ko jéggalu te incha allah loolu moo ñuy fàttali sunu bind nan la ni jéggaloo ci noonu la Seydina Adama ak Hawa dal di ànd am seen kersa googule loolu tax benn borom xam-xam bu mag ñu ko wax Seydi Abdul Qadir di ñu nettali wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàngaleem ak tuub mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na attaibu mina zanbi kaman la zanba lahu Seydina Mawlana Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na yow jullit bi na nga xam ne attaibu yow mi juum tey dellu si di tuub ci yàlla
mina zen bi yaa xam bàkkaar boo def bul ko xeeb bàkkaar benn tuuti ci ndax bàkkaar lu mu tuuti tuuti day xëcc ay moroomam di gën a bari boo doon ko xam ne da ngay jéem a ñaan ak jub mara day taali bul jéem a dugg ci damay jàng tux bul jéem a dugg ci damay mos tuuti ba xam danaa màndeeg du ma màndi mara day taali loolu mooy buntu ubbukaay boo xam ne xeetu mbon yépp lay dal di indi ci sa kaw macha allah nga di ko nëbbu nga di ko def ay pexe ñiy werante moom la ak dana def ak du def waaye àddina ak seytaane moo lay yooxe da ngay mujj dem ba def definu maa tey rusuma kenn fekk te loolu lépp pexel seytaane la macha allah yal na yàlla def bépp jullit yàlla aar la te sàmm la ci loolu le rawatina nag buntu boobu ñu tudd muy sàngara mi nga xam ne umul xabaïs lépp lu waay di def te rus koo def wala lépp lu waay bëgg a def te am kersak def ko ci njombe wala ci lu bon rek na la yàlla musal ci sàngara te buntu ba mooy njàngam tux moo lay yóbbu ci tux lu woyof ba tux lu diis gann boo foo rombootee sàngara mu mel ni na xeet yooyu ñooy bokk daje te su boobaa la koy firi mooy la wolof di wax kuy naan di nëbbu bu jàngee feeñ mara day taali te fa muy feeñee day tekk jëf jàll ba daf dabaatal ndam sori lool wala muy jafe yàlla dañ ci yàlla umpale bépp jullit kon yonent bi alayhi salaam nee nañu ataibu yow mi nga xam ne yaay aji tuub mina zanbi ci say bàkkaar kaman la zanba lahu mi ngi mel ni koo xam ne amatul bàkkaar ndax yàlla jéggal na ko ay fa inna a tawba tujibu ma qablaha maanaam tuub daal yonent bi jàngal nañu xam ne ki koy def mooy ki nga xamante ne day rëccu ay njuumteem diggam ak sunu borom subhanahu wa taala su koy def rek na jàpp ne yàlla jéggal na ko waaye nag dañ la jàngalit sarti tuub ak nan la ñuy tuubee incha allah yow jullit bi nga xam ne jafe na lool nga bëgg ne defuma lu jar tuub te yonent bi danañu ko jàngal naka moom moo ko waxoon ne day tuub fu mu toll sakka keneen kon ku mën a doon ala kulli xaalin ci yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi alayhi salaam jàngaloon nañu attaibu mina zanbi kaman la zanba lahu waaye it jàngaloon nañu ba tey ne wal mustaghfiru mina zanbi wa huwa muqimun alayhi kal mustahzi'u bi rabbihi kon yow mi tuub da nga war a xam sarti tuub waaye yow mi tuub da nga xam ne lislaam jàngalee tuub te nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wal mustaghfiru ki nga xam ne day jégglu sunu borom subhanahu wa taala mina zanbi ci ay bakkaaram fu mu toll wa huwa te moom bu jéggloo rek balaa ñu naan deetawaay rek mu delluwaat muqimun alayhi di aji taxaw ca loolu mu doon jégglu ca bàkkaar boobu mu doon def yonent bi noonu kooku kal mustahzi'u bi rabbihi dafa mel ni kuy foye sunu borom dafa mel ni kuy sabote yàlla subhanahu wa taala kon ab jullit macha allah bu dee ko xam ne day tuub na xam ne tuub nan lay doon ay sartam waaye na xam ne tuub lan mooy doon ay njëriñam ba tax yàlla subhanahu wa taala di ko jéggal ndax kenn ku ne rek boo ko xoolee ci sa bopp ki nga xam ne daf laa tooñ moo xam doom la moo xam rakk la moo xam mag la moo xam nawle la te bala ngeen a pare nga jéggal ko mu dellu si waat ci li mu defoon kooku bu la yàlla baaxiwul xol bu baax lool léegi nga jàpp ne kii ak yebel lay bëgg a joxe ci yow kon nag rawatina jaam bi nga xam ne day doxalee tuub ak jéggalu diggam ak sunu borom subhanahu wa taala moo tax ñu jële ci rawahu albayhaqi wa ibnu asakir an ibnu abbas wa li haza qiila nee na moom ñi jàngale ñu jële ci ñooñu al istixfaaru bil lisaan tawbatul kaazibin nee na jéggalu buñ ko dee wax goo xam ne dafay yem ci làmmiñ kooku njëggal la goo xam ne njéggalu aji fenkat la ndax kooku mooy kii ne damay jéggalu yàlla balaa pare mu delluwaat ca la mu doon def kooku kon jéggal googu na ko boroom xam-xam yi tënke mooy jéggalu katu koo xam ne li muy wax dëgguwut ci moom te kenn warut a taxaw doon koy neer sa digg ak sunu boroom ci wax wala ci ay jëf masha allah wa hada hadithun mawquf wa huwa ma qassara alayhi as-sahabiyu qawlan aw fi'lan wa yusamma atharan ayda loolu nag taxawlu nañ ci muy kàddu yoo xam ne doonte daif la
waaye nag nañ dégg ne bu ñuy wax tuub daal mooy sart yi nga xam ne moom lañ ko bëgg indee waaye it du doon luy tënku rek ci aw làmmiñ te loo wax ci yombe bëgg caa delluwaat loolu yonent bi jàngal nañu ne ab jullit wërta defe noonu ci tuubam yonent bi mu ngi ñuy jàngal sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne an nadamu tawbatun wa taibu min azanbi kaman la zanba lahu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngal nañu nee na an nadamu rëccu te mooy la nga defoon ci bakkaar nga rëccu ko la nga waxoon ci njombe nga rëccu ko waaye nag nga bañ caa dellu si waat nee na kooku looloo tax ñuy wax tuub waaye nee na kooku nga xam ne mooy tuub gu rafet moo tax mu ne la watta ibu ki nga xam ne aji tuub la mina zan bi ci bakkaar kaman la zan ba lahu mi ngi mel ni amuti bakkaar comme na ko waajuram gane woon jamono macha allah kon julli daal war nay dellu si di jéggulu di tuub sunu boroom di ko tuubal subhanahu wa taala ci njombe yi muy def rawahu at-Tabarani wa abu naim an ibnu said al ansari wa da'fuhu al-Bukhari wa khayruhu wa alamatu sihhati nadamu riqatul qalbi wa ghazaratu dam'i nee nañ nag bu ñuy wax tuub gu dëggu tuub gu rafet mooy loo xam ne bu ca xol delloo nga yëg ko ci sa xol day mettiti sa xol day kiis lool ci njombe booba nga defoon ndax rëccu gi nga xam ne rëccu nga ko si digg ak sunu boroom bam tax loo xam ne si day doon lu tax say rongañ di génn nee na loolu mooy tuub gi dëggu loolu mooy tuub gi rafet wa li hada ruwiya an nabii sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi daf ñoo jàngaloon ne jaalisu atawabiin fa innahum araqul afida yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen jullit ñi na ngeen di toogaaleeg way ñi nga xamante ne ay jaami yàlla lañ yuy tuub ci seen boroom fu nu toll te ñooñu seen tuub di jëm ci seen boroom mooy fu ko seen xol dégge rek mu mel ni ñu tiit ci la ñu defoon di ko jéggalu di ko baalu waaye di gàntulu ci di ko defar wa qaala sallallahu alayhi wa sallama man aznaba zanban summa nadima alayhi fa huwa kafaratuhu yonent bi alayhi salaam jàngale nee na bépp jullit boo xam ne tooñ nga sa digg ak sunu boroom subhanahu wa taala waaye tooñ googa nga def ak bàkkaar bu mu mën a doon nga wàññeeku tuub jéggulu ko sa digg ak yàlla nee na nga xam ne loolu mooy wàccee bàkkaar boobee te loolu mooy tuub googa nga def te rëcc ko wa qaala alxasan rahimahullahu atawba ala arbaa daim jële nañ ci alxasaniyu mu wax ne tuub daal radiallahu anhu dañ koy séddale ci ñeenti xaaj arbaa daim bi ci njëkk mooy istixfaarun bil lisaan wa nadmu bil xalbi wa tarku bil jawaarihi wa idmaarun an la yaud alxasan radiallahu anhu moom jàngale na tuub nee na bu ñu lay wax tuub mooy ñeenti yii ci lay tënku sa tuub mën a rafet mën a baax mel ni nee na bi ci njëkk mooy istixfaarun bil lisaan da nga koy jéggulu nga wax ko ci sa làmmiñ astaghfirullah al azim moo tax jullit bu nekk war nga lum gàtt-gàtt julli juróom nga jël sa kurus wër ko benn yoon ci astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi te mooy maa ngi jéggulu yàlla subhanahu wa taala nga def ko téeméeri yoon julli gu nekk muy juróomi téeméer ci bés bi mu doon ay njariñ yu rëy doon ay xéewal yu yaatu ci yow jullit bi nga xam ne loo saggan loo yàkkamti loo ñàkk jot nga di ko boole ci say lawraat nga di ko def moom astaghfirullah azim wa atubu ilayhi nga def ko macha allah téeméer yoon ndax wirdu woo jël ñaar rek da nga ko cay fekk ma nga ci biir jullit bi lu mu mënti def dafa war a doon kuy jéggulu yàlla subhanahu wa taala te xam ne foo tollu yaa ngay def ñomb yu la war sa digg ak yàlla subhanahu wa taala nee na bi ci njëkk mooy da nga koy wax kon ci sa làmmiñ waaye nee na bi ci topp mooy wa nadmu bil qalb bi ci des mooy da ngay réccu ci sa xol réccu ci sa xol mooy li nga def ala kulli haalin bu àddina soppeeku mukk ba li nga defoon di bàkkaar muy dellu si ci sa xel wala sa xol mu di la neex waaye kon bàkkaar booba ngir mu nga yëg na wàcc na moo dina ba nga tuubee fu mu dellu si ci say xalaat rek da ngay gën a bañ loola waaye nee na it wa tarku biir ca war yi da nga koy bàyyi it ci say cër duñu ko def cër bépp boo xam ne day def bàkkaar na nga yëg ne ngir njëggula nga mat ca sarte ya cër boobee day doon loo xam ne day bàyyi bàkkaar boobu mu doon def ca waxtu wam ko daan defe
naka noonu bokk na ci lii sart yi mat ngir mu wat wa idmaaru an la yaud te mooy nga am garanti bu baax bu wér ne incha allah duutoo def boobale bakkaar ca waxtu nga ko daan defee wala ca na nga ko daan defee waxtu bu mën a doon ak lu mën a doon nee na sart yi daal mooy tax tuub mat kon nag en tant que yow mii jullit nga xam ne jéggulu suñu boroom dafa laa war fu mu toll te al Hasan rahmatullah alayhi jàngal ñu ko fii te nee na ñeenti sart la bi ci njëkk mooy ngay jéggulu yàlla subhanahu wa taala ci sa làmmiñ waaye yéen nga di ko réccu ci sa xol waaye yéen nga di ko bàyyi ci cër yi nga ko doon defe waaye yéen nga am garantie bu wér ci pas-pas ne du too ci dellu di ko defaat boo ko defee yàlla jéggal na la say bàkkaar yooye nga defoon ak lu mu rëy rëy incha allah bi rahmatihi azza wa jalla kon suñ bind tey ñu yëg ne loolu mooy li ñuy fàttali te mooy jéggale